xin nit ñi de xanaa fàttali rek waaye kenn ku ne gis na dee moom kenn ku ne dégg na ko te dee moom bàyyi ci xel rek mooy doon ndimbalu jaam bi kon kenn ku ne na bàyyi xel ci lii dañ lay denc dañuy dem woon la ginnaaw bàyyi la fekk sa jëf te waxtaan yii ñuy waxtaan ni dañ koy wax rek ngir nit ki mën a ginneeku bu demee ba wuy ju boromam mu am ndimbal la Cheikh Abdoulaye Yakhine ndimbal la ko sunu borom indiwaatee fii bëgg a dimbale jaam yi ci ginnaaw ku dee rek mën a mucc nit ki nag war naa fàggandiku bu baax maa ngi joxe misaal rek ci soxna si nga xam ne moom lañ denc léegi dafa am doom ci moom boo xam ni dañ ko waxoon ni ko fii sa maam moo fi ne fa ñu denc soxna si tey dañ ko waxoon ni ko sa maam moo fi ne mu di ko defar di ko defar ba démb ci alxames gi mu ñëw fi ni ma man dañ maa waxoon fii sama maam moo fi ne léegi nag ma di ko fàggandiku di ko defar moo bëggoon a xam nag ba xam man sama maam ji ñuy wax fii la ne wala nekku fi moom nañ ko seet loolu tamit ñu di ko seet ndax kër moom fu mu nekkoon boo ko xoolee di nga xam ne fii kër fi ne wala kër nekku fi woon bañ ko seetee nag yàlla def daal ba ñu commencé laa ni ko fii daal man aw ma yaakaar kër nekku fi ba nga xamee ne nag seet nañ ko ba xam ni fii nag moom yaayam ji dem tey mën nañ ko fee denc maamam dañ ko waxoon moo fi ne néew fi aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi siyaar képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi di Yakhine TV di la ñaanal tawféex di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér Serigne Amdi Modou Menda Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak képp koo xam ne rek yaa ngi bokk si njabootu maam Yakhine muy setu saaba yeeg te mbokk taalibe yi ñëpp ak saaba yi ñëpp daal képp koo xam ne rek bokk nga si moom maa ngi lay ñaanal tawféex ak mboolum julit tey nag ñu ngi nekk fii si armeer yu Baqiya nekk fii sa Thiès kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine fii si Mouride ga mu tombé ak ajjuma le 2 janvier 2025 ginnaaw bi ñu jugee si dem benn fanu weeru rajab macha allah ku wax weeru rajab sa xel dina dem si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax si weer biir la rañaane waaye tamit sa xel dina dem Serigne Fallou Mbacké moom Xaadim Rasul tamit sa xel dina fa dem fii nag saa su ne ko buñ fi duggee rek si armeer yi rek suñu xel dañuy fàttali doomu aadama yi seen digganteeg suñu borom seen digganteeg dee ndax dafa nekk loo xam ni du jaar si kenn ndax yàlla moom la njëkk a sàkk te dund waaw kon nag bakkan bi ñam dund dina ñam dee armeer yi nag saa buñ fi duggee rek dañoo bëgg di delloowaat nit ñi xam ni ku nekk rek loo mënti def ak si loo mënti nekk lu dul jaamu yàlla rek yaa ngi nax sa bopp ndax fii moom ku nekk rek am nga fi ab tàkkusaan si armeer yi ku nekk di nga fi am ab suba ku nekk di nga fi am ab ngoon waaw ku fi xewul ñëw mën nga fay gontu mën nga fay fanaan tamit te ku nekk na nga bàyyi xel loolu ñu jàkkaarloo ko seen moor ñu bëggoon rek seen moor fii si Baqiya ñu ñëw fi tey si àjjuma ji comme niñ ko defee dem si kaamin ba jóge fa ñëw fi si Baqiya fa seeni dem si àjjuma ja dem jël xutba baak ak la sa teg léegi seen moor nan nga mën a fàttali mbooloo mi barab bii muy sëgi bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin ama baxdu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax si bis bu tedd bi ajjuma tey dëppoo ak ñaari fan si shahru rajab weer bu barkeel weer boo xam ni bëri ay ngëneel lool bëri ay yiw lool di ñaan sama borom mu dugal ñu si bismillahi rahmaani rahim te génn ñu seeg alhamdulilahi rabbil alamin waaye di siyaar bu baax kilifa yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakhal Bachir
yal na ko sama borom doole dëgëral yal na ko sama borom doole taxawu bi jeexi Cheikhul Khadim alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil Khadim waaye di siyaar bu baax di ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi toog tey si jotaayu sunu maam Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin waaye di siyaar bu baax di ndokkale sunu jàmbar ji di sunu lépp àdduna ak alaxira di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulullahi mahdiyu Abdullahi yaqiinul mubaarak sëjil xalamin am turan yal na ko sama borom doole sàmm bu baax a baax yal na ko sama borom doole dëgëral te bàyyi koog sagoom waaye defal ko tamit rakkam ju tedd ji di soxna bintu Suqra Aydara yal na ko sama borom doole sàmm bu baax a baax a baax waaw di la siyaar bu baax Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang tey fii nga ñu fekk muy barab bu tedd bi nga xam ne mooy Baqiya borom barab bi Mouhamadul Mahdi Abdoulahi Yaqin rëddoon ko si tànkam bu tedd ba jaar nañ ci jaaraat ci lam sa waxoon ni Baqiya ngi si làmmiñu boppam te wama yantihu anil hawa képp koo xam ne denc nañ la fi ak nee na ki ñu denc Touba ki ñu denc Makkatal Mukarrama ñett ñi ñoo yem atte si yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu tegaat wax ni fépp foo xam ni teg naa fa sama tànk képp ku fa tëdd sama borom dina la defal ak jéggal nañ la moo sabab bi mu rëddee barab bi li ëpp si njabootam si góor ak jigéen fi lañ tëdd ay soxnaam yu tëdd ya ñoom it fi lañ tëdd saxabatul kiraam yi ko toppoon ñu ngi nii ñoom ñëpp tey sama borom def na tey fii mooy seen wàccuwaay ñu nekk nag ay borom yi ngërëm yoo xam ni yu mag barab bi nag nekk barab si barab yi ndax ajjuma gu jot kenn ku nekk boo soriwul Cees war ngaa fexe nga teg fi sa tànk nga siyaar gaañu baax ñii taasu seen barke ndax ñoom kat dañoo laq ngërëmal yàlla yi gën a màgg la Cheikh Ibra waxoon si ñoom rek ni ko Abdoulahi mun ko faal mun ko ñii la yàlla jox yow rek la ko yàlla jox aw ma ko sëñ Bamba sama sang bu amu ko ndax fu ma gis tamit góor yàlla xemmem ko dem ba di ko bëgg a jëli ngir mu bokk fi man du ma gaaw gis naa ko mu topp la kon ñii nga xam ne ñoo ngi seen biir te seen njiit nekkoon Seydina Ababacar Ngom radiyallahu anhu yàlla sama borom doole ay leeram moom la borom barab bi waxoon ne ko yow laa jiital seen kanam wax saaba yi ni na ngeen ko topp bu dee dëgg man ak moom ak yàlla la bu dul dëgg man ak moom ak yàlla la te ñoom ñëpp ñu bokk daje si benn barab mu nekk loo xam ne lu yéeme te ak seen i njaboot ak seen i sët ñoom ñëpp képp koo xam ne sama borom def na sa liggéey mat si kaw suuf incha allah fii nga jëm si seen wet kon yal na yàlla dool ñu tas seen barke yàlla sama borom yeesal yërmandeem ak ngërëmam yu màgg ya si seen jëmm yu tedd yi ndax ñii kat la borom barab bi waxoon na Cheikh Ibrahima ni ko ñii duñ jaar si sukuraat te sukuraat alxuraan indi ko mu nekk loo xam ni kenn du ko werante képp ku war a génn war nga faa jaar waaye nag dañoo dem ba jënd seen sukuraat téye ko seen loxo moo tax jaaruñu sukuraat ñaareel bi tamit la mu waxoon Cheikh Ibrahima ni ko ñii amul kenn si ñoom koo xam ni dina fi bàyyi ko te wonuma la say kër yi àjjana kon loolu la dalale seen xel àdduna ak alaxira kenn ku nekk doo fi jógee te joxuñu la ci say caabi àjjana mu tegu sa loxo bu ko defee nga xam fa nga jëm kon loolu nag ànd ak njàccaar ju mat njàccaar muy jëmm ju tedd ji di Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka yal nañ ko sama borom doole fayal bu baax doole ñoo fayal Abdul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax liggéeyu sëriñ bi moo indi Mouhamadul Mahdi al Yaqin fii ci saw jant liggéey boo xam ne liggéey bu sama borom nangu la moom moo ko wamat moo tax sëriñ bi si 1924 tur wu rëy woowu garaat bu rëy boobu mu ko wax ni ko yaa di al yaqinullahi yaay ki nga xam ne yow la sama borom wóolu sëriñ bi bëgge ko Cheikh Ibrahima ni ko gërëm gu ñu yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moo la indi fii moom lañ sama borom maanaam fayee sa jëmm ci muy jëmm joo xam ne nag du kenn ku dul Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka wa inni aati la wax fii xarbi dunya bi axiri zaman li afnaytu dunya kon si cate àdduna si la ko sama borom yabal si mujjanteel àdduna mu daal di ñëw feeñ nag saw jant fekk si ñaar ñu màgg ñii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax borom barab bi nee na ñett rek lañu xam naa sëñ Bamba xam na Cheikh Ibra xam na kon fii di Baqiya nag ku nekk war na ko bàyyi xel borom barab bi dafa waxoon si fal yutub ala kulli habdin abattum
rabbana wal baari li annahu yumiitu wa yuxyi dafa digle nañ sant nañu topp yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam moo ñu sàkk ndax kooku de moo ñu rey te moo ñu dundal waaye mu teg si ni bi xuburikum yafalu ma yashaa'u ci seen biir bàmmeel yi moom yàlla lu ko soob dong lay jëfee li mulkihi si nguuram gi tamit yafalu ma yashaa'u lu ko soob lay jëfee kon lam war a soññe na ko kon tey jii képp ku ñëw si barab bi nga bàyyi xel ni ñu ko waxee sànq sa bisu bopp mu bis boo xam ne du jaas mukk fi nga jóge léegi waaw si lañ jóge bis boo xam ni muy suba di ngoon kenn ku nekk dañ fi jaare te ñaan nga sa borom booy ñëw sa kër na fekk nga fees dell ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala nga fees dell ak ngërëmal yàlla kon kenn ku nekk si ñun war na di ko bàyyi xel borom barab bi wax ni fa kullu man haraba minni bi hubbillaahi fa inni sabartu minhu bi tulin billaahi waaye nag li an ni maa niltu xayra taslimin wala nafxali bi xayril islaam yi kon léppam lislaam la moo tax lam njëkk a digal mbindeef yi mooy nañ tuub waaw yakkunu man laysa lahu tawbatu yakkun lahu xusraanu wal kurubatu képp koo xam ne nee na yaa ngi si kaw suuf te doo tuub doo faral di tuubal yàlla nee na aji perte di nga ko doon te ku bari ay jafe-jafe ngay doon waaye nag wa tawbatu man laysa lahu maxnaa fa tawbatuhu nadaamatu wal xusraanu ki nga xam ne mi ngi nekk di sax di tuub saa su nekk te jubluwuma tuubam nga du ko jëriñ lenn lu dul ak rëcc ak perte waaye nag wa kullu man maanaa fi tawbati fa xismatuhu mubasharatun bi rabbi képp koo xam ni sama ñooñ nga wala nga jublu ma wala nga bëgg ma te nga sax si tuub nee na sa diggante ak sa borom dara doxu fa afiyuna xaafiruna xaabiluna wa kullu man taxalaxaa turon bi naa buur boobu de yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jàmmal na ma jéggal na ma nangul na ma ak képp koo xam ni taxoo nga ak man amaanu man te yaqana bi naa naafixatun waaye nag xusraana man kafara bi naa xaadiratun mucc na ka nga xam ni wóolu na ma wóolu na li fi man borom njariñ lay doon àdduna ak alaxira waaye perte na ka nga xam ni wedd na li fi man perte gu teew kon nag borom barab bi nee na Muhammadul Mahdi amartukum subla rashadi taabihuha wa fiyaluhu alxaafiyatu kon maa ngi leen di digal yoon woo xam ni wu jub xocc yoon wu jub xocc di yoonu siraatal mustaqim topp leen ko soo leen ko toppee si la seen jàmm nekk amartukum subulatan rashidatan taabihuha wa fiyaluhu alxaafiyatu yaxfir lahu jaaxirata bil waasixati jannaatuhu aliyatun xaadiratu su boobaa di nga am njëggalu yàlla gu fese waaye tamit di nga am aljana joo xam ni ju yaatoo yaxfir lahu jaaxirata bil waasixati jannaatuhu aliyatun xaadiratan kaman lahu rashadal mustaqimi bi rahmatin alxaalihin alxazimi lillahi almulku wal izaamu muqital abdi bil karami teg si nag abyaat bi mu wax abattum rabbana wal baari li annahu yumiitu wa yuxyi kon dafa digle ñu jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ndax nee na buur boobu de borom sañ-sañ la te mooy rey te mooy dekkal mu waxaat tamit yaa ayyuha xawmi yéen sama ñooñ faskuru rabbakum na ngeen sant yàlla wa taxbuduhu bil xaqi te na ngeen ko topp si dëgg kon dëgg rek la soxla muy siraatal mustaqim te fii barabu dëgg la da nga dégg ñu naan tey maa ngi taxaw si dëgg day dafa mel ni bàq ya ak biti bi dafa mel ni àdduna ak alaxira boo xasee ba dugg jàppal ne yaa ngi alaxira yaa ngi mbarsaax nekkatoo àdduna soo génnee nag si ngay defaat sa yëfi àdduna waaye fii boo ne fi tekk sa tànk di nga yëg leneen di nga tal leneen xam ñi yëpp ki leen téye te lu yàgg-yàgg mooy téye ñëpp bis nga ñëw dina la téye kon bis boobu tamit kenn ku nekk war na di ko waajal nga ñëw fi
di ñaanal leen si yàlla ba noppee nga taas seen barke lu tax nga taas seen barke ndax dañoo nekk ay borom yi ngërëm yu mag dañoo làq ngërëmal yàlla yi gën a màgg loo taas seen barke ñaan seen barke sa borom faj sa aajo adduna ak alaxira waaw di siyaar bu baax suñu mbokk taalibe bi mi nga xam ni moo ko yor di sëñ Souleymane Diop di sëtu soxna Seynabou Wilane na ko sa borom doole dëgëral doole ko sàmm moom la soxna si jox ndigal muy watt soxna Saybata Aydara muy watt mboolem bàq ya waaw suba ak ngoon bu dégg bëccëg bu gisee kenn ak bu gisul kenn mi ngi fi di saytu te jëmmi yàlla tax ak ndigal li ak ñii nga xam ni saa su nekk bëtam ñu ngi fi moom waaw kon kenn ku nekk tamit nga am fi ku fi tëdd nga di ko bàyyi xel waaw nga di ko bàyyi xel bu baax ndax weer jotul bañ fay ko dara pay yàlla suñu borom subhanahu wa taala la yaakaar pay Muhammadu Rasulullahi al yaqin ak barke maamam yi waaw lu ko waay defal nag na la seere ni defaloo ko suñu borom subhanahu wa taala nga ko defal borom barab bi nga ko defal soxna Saybata Aydara nga ko defal waaw da sant bu baax maam yaqin ñang waaw waxtu yi moo ne xaw a xocc rek si jumaa ji waaye di ñaan sama borom fii ñu taxaw si barke gaañu baax ñii di sahabatul kiram borom ngërëm yu mag yi mboolem aju yëpp sama borom faj ko si biir ak si biti àdduna ak alaxira defal ñu nag akbarul liimaanu akbarul lislaamu wa akbarul lixsaanu muy tawxiid fiq ak tasawuf di sëriñ bi waxoon sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ñi leen des na tuuti fii ak juróom fukki at loolu ñuy wax liimaan di ngëm yàlla dina fi jógee su boobaa la ko fay jëlee mooy xaalis Sëñ Tuubaa waxaat ni lislaam nasaraan bi moo ko fi jëlee Sëñ Tuubaa waxaat ni lixsaan di wéetal sama borom nee na boobaa jigéen moo ko fi jëlee muy nag li ma leen wax du jaas mukk fii ak juróom fukki at di ngeen ko gis te ñett yooyu mooy banqaas yu mag yi nga xam ne si la ñu mën a jaar ba àgg si yàlla suñu borom subhanahu wa taala àgg bi gën a rafet àgg bi gën a dëggu ñett yooyu di liimaan lislaam lixsaan borom barab bi Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin nee na mi ngi sama loxo liimaan lislaam ak lixsaan mi ngi sama loxo ma téye la mu waxee tamit ni aljannata xaddan kaanat fi yaddi ajjana ëllëg tamit sama loxo lay nekk lam waxaat tamit ni li am na yowmal xiyaamati yowma lësi la yan faxu shay an siwa maxanaa bis la boo xam ne nee na dara du fa jariñe lu dul ko ànd ak man waaye jël loxom bu teg ko si dënnam bu tedd ba ni inna allaha maana abadan naka sunu borom nag moo ànd ak ñun ba faaw wallaahu maxanaa bi ëwalin àndoon naa ñun si bu njëkk wa inni maxalaahi abadan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim fadlu ndax boo xoolee émission yi ñu jot a def yëpp wax dëgg yàlla ñëpp ci àdduna bi ñi xamu woon kër gi yàlla def na ñu xam ko macha allah tamit ñi xamu woon li nëbb woon ci jëmmam tamit am na loo xam ne gëstu nañ ko tey nag bu ñu ñëwee fii saa su ne muy barab bii di barabu Baqiya dañoo ñëw pour fàttaliku mbooloo mi képp mais ñëw ñu pour lenn pour fàttaliku mbooloo mi ndax li nga nekkee sa kër di wane say mbir yi ngay lekk yi ngay naan ak say xew ak yëpp li làqu lii la ñu war a bàyyi xel ndax bis ni ñëw doo ko tal kon nag sëñ Souleymane ñun fekk woon léegi benn rob boo xam ni wax dëgg yàlla ñu indi fi benn mbokk mu léegi ñu nga nekkoon doon waajal kii bi yow mi nekk si barab bi di waajal kër yi léegi lan nga mën a soññ mbooloo mi pour ñu gën a bàyyi xel comme li ma koy faral di ko répété rek mooy dee lan nga leen mën a soññ. waaw kay maam Yaqin ñu ngi lay siyaar bu baax. di siyaar it sunu kilifa sunu lépp di soxna Saybata Aydara di ko sant di ko gërëm di ñaan yàlla mu yàggal taxawaayam dolli ko sutura bu baax di ñaanal tamit Cheikh Mor Diagne mi nga xam ni mooy sunu jëwriñ soxna si teg ko ci sunu kanam di ko ñaanal yàlla gën koo dëgëral ndax lii muy def nii bu ko deful rek du baax na ko ci yàlla gën a dimbale mu def ko ndax ñi xamul ñi mën a xam mën a jëriñu li nga wax nag maam Yaqin nit ñi de xanaa fàttali rek waaye kenn ku ne gis na dee moom kenn ku ne dégg na ko te dee moom bàyyi ci xel rek mooy doon ndimbalu jaam bi kon kenn ku ne na bàyyi xel ci lii dañ lay denc dañuy dem woon la ginnaaw bàyyi la fekk sa jëf te waxtaan yii ñuy waxtaan nii dañ koy wax rek ngir nit ki mën a ginneeku bu demee ba wuy ju boromam mu am ndimbal la Cheikh Abdoulaye Yaqin ndimbal la ko sunu borom indiwaatee fii
bëgg a dimbale jaam yi ci ginnaaw ku dee rek mën a mucc nit ki nag war naa fàggandiku bu baax maa ngi joxe misaal rek ci soxna si nga xam ne moom lañ denc léegi dafa am doom ci moom boo xam ni dañ ko waxoon ni ko fii sa maam moo fi ne fa ñu denc soxna si tey dañ ko waxoon ni ko sa maam moo fi ne mu di ko defar di ko defar ba démb ci alxames gi mu ñëw fi ni ma man dañ maa waxoon fii sama maam moo fi ne léegi nag ma di ko fàggandiku di ko defar moo bëggoon a xam nag ba xam man sama maam ji ñuy wax fii la ne wala nekku fi mu nañ ko seet loolu tamit ñu di ko seet ndax kër moom fu mu nekkoon boo ko xoolee di nga xam ne fii kër fi ne wala kër nekku fi woon bañ ko seetee nag yàlla def daal ba ñu commencé laa ni ko fii daal man aw ma yaakaar kër nekku fi ba nga xamee ne nag seet nañ ko ba xam ni fii nag moom yaayam ji dem tey mën nañ ko fee denc maamam dañ ko waxoon moo fi ne newu fi loolu nag ma ne ko nag kii kër gii ndax diggante bi mu ne dañ la ko liggéeyloo woon rek nga di ko jal noonu ngir ëllëg bu soxna si demee mu doon këram ñu bañ koo laal loolu bokk na ci li tax nga ko doon defar kon dañuy wane ne rek doomu aadama bu bàyyee xelam dee nga koy bàyyi xel kon loolu rek doy na sëkk yàlla bu doomu aadama bu bàyyee xel dee nga koy bàyyi xel kon nag jërëjëf maam macha allah alhamdulilah waaw macha allah kon xam naa dañuy jéem a dem si jumaa ji rek jël xutba bi imaam muy jumaay Màkka te xam naa ni tamit waa kër Sëñ Babacar Ngom mooy jumaay Ngomeen bi xam naa ajuma bii di ñëw dinañ fa dem gëstu la fay kii yëpp si ajuma yi jërë ngeen jëf ak Yakhine TV xanifa yaa xayra qaa'idin xamidin xumida وغطني فقه إمام أحمد عثمان أراد درري أقصى عزيز مقتدر أنت الخدير والغسيس لك خطابي موقنا بأنني خل وهب لك يا زلمن sëñ Cheikh Ba moo koy jàng doomi sëñ Mor Ba mu duppee ko baayam sëñ Cheikh Ba moom lañ jox ndigal mu jàng xatmu bis أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الصاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين
اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المسؤولات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تحقير أو زيادة أو نقصان أو تهويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو ضيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تحتم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيت وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلام وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بالقرآن الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا خرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالصاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال زكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفى وبالسين سناء وبالسين شفاء وبالصاد صدقا وبالدال ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين خناء وبالفاء فلاحا وبالخاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالهاء هداية وبالواو وسلا وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم اجعله أنيسنا في الوخصة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليل
داخلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة واعصمنا به من الضيق والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا واقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والسخرتك ذخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك محمد رسول الله اليقين. اللهم اجعل صواب ما خرقناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك محمد رسول الله عبد الله اليقين. اللهم اجعل صواب ما خرقناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك محمد رسول الله عبد الله اليقين. اللهم بلغ صواب ما خرقناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وخديمه وذرياته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الخبر وسلام في البرزق وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين.
المرسلين والحمد لله رب العالمين. وذريتنا قرة أعين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا وجه لنا سوات الدين الفايخات ولتكفنا إدعاء معا والبايخات وبيننا وفق مع الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا وأصلح أمرنا يا مصيبا بخير رد ضرنا لنستجب يا خالق الكبار وجملة الشخار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم العمل الصالح يا خديم اللهم يا رب اجعلنا منه سعيا مبينا دائما إلى الجنة وهب لنا منه خاشعا سديدا جديدا وهب له منا قوة ولدان مؤمنا مسلما ومسلمة خاسئ دين الله أمين دين رسول الله وتابع الهدى ربي بك ربي يا قابل دعاء قبل دعاء بركة قرآن عظيم بركة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد لله اليقين يلا بنو يقو يلا بنو يقو يلا خلبت للأعيان بالتبشير بالمصطفى المكرم البصير معوت الدر سرمدا بالمصطفى ولي تجود بسرور يصطفى